من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi ñoo ngi siyaar ñëpp di lay ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu ko su ko defee rek ñu bëgg a ñëw taxaw seetlu ci jamono ji ñu toll nii si livre bi nga xamante ne moom la Cheikh Yérim bind ñu bëri commencé di ko salaan si livre bi dina am na wala bii la jagleel kan xamante ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu gis ne ngir parparloo politique ñu bëri ñoo ngi foowee ñi nga xamante ne mooy maamu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi moom la yàlla subhanahu wa taala waxoon ne wala kum fii rasulillahi uswatun hasana wax ko tamit moom yàlla subhanahu wa taala ëllëg dina ko jox ba mu kontaan moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki nga xamante ne mooy njëkk bambelam ki nga xam ne mooy bambel bi di njëkk xar ëllëg yawmal qiyaam mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam kii di ramu ëllëg mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ñu gis ne nag ñu bëri ñoo ngi foowee ay maamam sa maamam yi nga xamante ne kenn mosu see mooy yàlla waaw maamam yi nga xamante ne foofu la leer bi jàll ndigg yi mu jaar yëpp amul kenn koo xamante ne mas na see mooy yàlla subhanahu wa taala kon su ko defee rek lii war mooy ñu jox leen orma ay maamam yonent sallallahu alayhi wa sallam kon nag suñ gisee ne jamono ji ñu toll nii ñu bëri ñoo ngi koy foowee ñi dëkk salance jigéen ñi nga xamante ne itam muuruñu seen bopp ba pare tamit di def naka sudul noonu di fooye ñi nga xamante ne mooy maam yéen sallallahu alayhi wa sallam kon nag war nañ war a jukk wax ak ñoom su ñu artu leen wax leen ne li ñuy def yàlla bugg ko yéen sallallahu alayhi wa sallam bugg ko et puis tamit képp koo xamante ne defoon na ko ñi nga xamante ne mooy suñu kilifa yi képp ku defoon ay maamam mbooloo jug fekk ci la fi la fekk ji la fi nga nekk jëflante tax yow waaye nag li war mooy ñun ñëpp war a taxaw ñu défendre ka nga xamante ne mooy yéen sallallahu alayhi wa sallam défendre ay maam mooy défendre yéen sallallahu alayhi wa sallam kon su ko defee rek jóg leen wane ne li ñu taxaw li ñu jógee nii ñoo ngi ñaan yàlla mu dagg parce que lii problème bi mooy ay maamu yéen sallallahu alayhi wa sallam orma rek ka leen war orma rek waaw jox leen orma kon su ko defee rek di ñaan yàlla sonte nga def sutura yàlla jéggal ñu wasalaamaaleykum wa rahmatullah